dama ñëwoon tey pour wax la benn problème boo xam ne man gars yi dañuy foog ne problème bu nit yi dañuy xalaat ne problème boobu bu ñu ko déggee rek muy problème mu viol yi ñuy wax xale yi ñuy violé ci kër yi ci góor ñi rek ñooy violé xale yu jigéen ñi man j'ai dépassé la quarantaine man mi di wax ak yow ni subir naa lu mel noonu te bi ma koy loolu bi may dal j'avais à peine ay 8 ans waaw te ki ma ko doon def moom kooku koo xam ne kenn xalaatu ko ndaw soosu suñu kër la dëkkoon mu jëkkëram dafa jullitee ñoom ñaar foo leen fekk jabar ji day muuru nekk ñëpp nitu yàlla dañu leen foogoon mais jabar ji ndekete saay boo xam ne la moom daal bu ñu musaan añ ba pare rek danaan kaamu yooni la après nga andil ma ko sama néeg léegi man su ma xasee dugg si néeg bi rek mu tëj bunt bi ko futti ma parfois dama doon jooy bay bëgg a dee parce que boobu xale laa xaw ma lu bari xaw ma ci loolu mu may def nii c'était mu bizarre ci man mais daf ma doon menacé ba mu ko déggee nga wax ko dama lay rey période boobu su ma taxawoon ku ma ko nettali doo gëm loolu ni loolu am na loolu yàgg na fi góor ñi xale yu góor ñi parfois femmes yi jigéen ñi mag yi leen tëddee loolu lu yàgg la man ndaw si bañ naa ko ba bu ma doon dox sax ci ëtt bi kër gi bu ma séenee kanamam rek départ naa daw naa làqatu ci dafa maa ko à la fin dafa jëloon sama fuddi ba dama koo ragal parce que moom mag la woon man xale laa woon am ma woon sax loolu daal lu doy na waar lool ma bëggoon nag nga sensibiliser ci nit ñi di wax njaboot gi tam ñuy gën a vigilant ci seen doom yi ak ci ñuy dëkkal